La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Falilou Fall nee na mi nga bëgg a jotale kàddu yu ndigal yu ànd ak kàddu yu jéggulu ndax kàddu gi muy bëgg a jotali kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall la di Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye li waral jéggulu gi nag moo di ab taalibe su nekkee ci kanamu kilifaam daa war a mel ni ab néew ca loxoy way sang ya ca am néew kat deesu ko tëral di ko sang muy aaye benn cër wala mu yëkkate kàddoom kon loola ndeela dina des kon ñun loolu lan war a mel ci kanamu sëriñ bi kon sëriñ Falil nee na mi ngi jéggalu bu baax a baax di sant bu baax a baax ci ndigal li nga xam ni sëriñ Tuubaa moo ko joxe woon joxoon ko jullit yëpp rawatina murid yi mu joxoon jëwriñ ji Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñun tey mu woon nag sëriñ Cheikh Jëmb woo mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mu ko bokkal kenn desul ak Cheikh yëpp ak murid yëpp sëriñ Cheikh Jëmb Fall nee na ba ndigal li agsee ci loxoom ba mu jottali leen ko wuy si ngeen ci jëfe ko na ko borom bëggee woon fi na wax ji daanaka day lu mënta ñàkk ngir jotaay bi ku la jëfal ba noppi faaw nga wax ak moom waaye sëriñ bi xam na ni lam bëggoon defal ngeen ko ndax ndigal lu nekk dafa am lu muy àndal loo xam ni suñu ko jëfee ca loola la sëriñ bi de xame ni jëfe ne lañ bëggoon ndax buñ ko jëfewul woon day liñ ko booleeloon loola mooy dellu ci sëriñ ba xam ni ko jëfewul ma waaye nee na nag moom sëriñ Cheikh Jëmb Fall sant na yàlla bu baax bi nga xamee ni lekk ñu mbañum kër Cheikh Ibra Fall ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma yal na ko sëriñ Touba dolli ay ngërëm moo waxoon ni sëñ Modou Aminta Fall la ko waxoon ni ko sëñ Modou ñun de suñu yaari kër yii dañoo am bañ kër gii ma nekk di kër Serigne Touba ku toog fi ma toog di Serigne Touba war a woote ca woote woo war a digle woo war a tere woo ku ko def ca toog fi ma toog lekk nga mbañum kër Serigne Touba yéen nag seen bañ xam ngeen ko sëñ Modou Falilou Fall ni ko Mbàkke buñ ko xamoon jël mu ni ko Cheikh mu ni ko sëñ Modou Aminta ndigal lu bàyyi ko kër Serigne Touba ñëw ci seen kër googee ci jëfewu leen ko fu ko fi defee lekk ngeen bañum seen kër maam kon nag Serigne Cheikh Jëmb Fall nee na sant na yàlla bu baax bi ñu jàppee ci ndigal li ba lekk ñu mbañ mi kon nag nee na Baye Fall jërë ngeen jëfati kon xanaa mu jottali kàddu yi nga xam ni ñoom la woowoon te wuy si ko kenn desul nag ci njiitul Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng nga xam ne ñii fi teew ginnaaw Serigne Cheikh Jëmb Fall moo fi sunu mag waaye nag njabootu Cheikh Moudou Moussa Fall gépp ànd na noog moom teew si ci ndigal li ak seex yëpp ak Serigne Amdi Ñang ñu koy wax Serigne Amdi Xadi moom Serigne Modou Mbenda moom tamit teew si na ak njabootu Serigne Modou Mbenda Fall gépp ak seex yëpp Cheikh Bassirou Fall alquran moom it teew si na ànd ak waa kër Serigne Mbacke Fall gépp ak seex yëpp Serigne Abdou Rokhaya Fall moom Serigne Mor Talla Fall teew si na fi ak mboolem njabootu Serigne Mor Talla Fall gépp ak seex yëpp Serigne Cheikh Mbawar Fall teew si na fi ak waa kër mboolem Serigne Aliou Fall Mbawar ak sët yëpp
sëñ Cheikh Ngunda Fall. sëriñ Cheikh Ngunda Fall. moom sëñ Saliou Fall. moom sëriñ Saliou Fall. ca Kees. ca Kees. teew na fi. teew na fi. ak mboolem njabootu sëriñ Saliou Fall gépp. ak mboolem njabootu sëriñ Saliou Fall gépp. ak sët yëpp. ak sët yëpp. sëñ Fallilou Fall. sëriñ Fallilou Fall. moom sëñ Abdou Sakour Fall. moom sëriñ Abdou Sakour Fall. teew na fi. teew na fi. ak njabootu sëñ Abdou Sakour Fall gépp. ak njabootu sëñ Abdou Sakour Fall gépp. ak mboolem Cheikh yëpp. ak mboolem seex yëpp. sëñ Mor Talla Fall. sëriñ Mor Talla Fall. moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar. moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. teew na. teew na fi. teewaale njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp. teewaale njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp. ak Cheikh yëpp. ak seex yëpp. sëñ Bada Fall. sëriñ Bada Fall. moom sëñ Talla Yacine. moom sëriñ Talla Yacine. moom sëñ Bassirou Fall. moom sëriñ Bassirou Fall. teew na fi. teew na fi. ak mboolem njabootu sëñ Bassirou Fall gépp. ak mboolem njabootu sëñ Bassirou Fall gépp. ak Cheikh yëpp. ak seex yëpp. sëñ Amdi Khadi Fall. sëriñ Amdi Khadi Fall. moom maam Assane Fall. moom maam Assane Fall. teew na fi. teew na fi. ak mboolem njabootu sëñ Assane Fall gépp. ak mboolem njabootu sëriñ Assane Fall gépp. ak Cheikh yëpp. ak seex yëpp. sëñ Assane Fall. sëriñ Assane Fall. moom sëñ Modou Maam Fall. moom sëriñ Modou Maam Fall. di xalifa maam Saliou Fall. di xalifa maam Saliou Fall. teew na fi. teew na fi. teewal njabootu sëñ Saliou Fall gépp. teewal fi njabootu sëriñ Saliou Fall gépp. ak Cheikh yëpp. ak seex yëpp. ak mboolem. ak mbooleem. njabootu maam Cheikh Fall gi nga xam ni. njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni. Cheikh Fall moo seexaloon seen i maam. Cheikh Ibrahima Fall moo seexaloon seen i maam. moo seexal seen i baay. wala mu seexal seen i baay. kenn desut. kenn desu ci. fukki région yëpp. ak fukki région yëpp ak ñaar. ak ñeent. ak ñeent. teew nañ fi. teew nañ fi. wuyu ci ndigal li. wuy si ci ndigal li. ak ñi nga xam ne nag. ak ñi nga xam ni nag. Cheikh Fall. Cheikh Ibrahima Fall. daa jur seen baay. daa jur seen baay. te ñu bàyyi leen fi. ten bàyyi leen fi. ñëpp mën a seen cee lim. ñëpp mënee su leen a lim. ni ñu lim rek. li ñu lim rek. daanaka limaale la ñëpp. daanaka limaale leen ñëpp. waaye sëñ Cheikh Roqaya Fall a ngi ci biir. waaye Serigne Cheikh Roqaya Fall a ngi ci biir. doon fa njabootam gépp. ànd ak njabootam gépp moom it. sëñ Cheikh Bintou Fall a ngi ci biir. Serigne Cheikh Bintou Fall a ngi nii toog ànd ak njabootam gépp. teewal njabootam gépp. teew ak njaboot gépp. Cheikh Khadim. Serigne Cheikh Khadim Fall. surtout sëñ Mor Talla Fall la. sëtub sëñ Mor Talla Fall la. teew na fi ak njabootam gépp. teew na fi ak njabootam gépp. ku ñu wax Cheikh Baye Góor Fall. ku ñu wax Serigne Cheikh Fall Baye Góor. moom sëñ Abdourahim Fall. teew na fi ak njabootam. ku ñu wax Serigne Moustapha Fall. moom Serigne Fallilou Fall Fatikan. teew na fi ak njabootam. Serigne Moustapha Fall. moom sëñ Idali Fall. teew na fi ak njabootam. Serigne Cheikh Baye Góor Fall. moom Serigne Moustapha Fatikan. teew na fi ak njaboot yëpp. ak mboolem sëti Cheikh Ibrahima Fall yëpp. nee moom bii di jotale kàddu yi. ci ndaw yi la bokk. ci ndaw yi la bokk. ak ci dongo yi. ak ci dongo yi. waaye seen jëwriñ nag. mooy Cheikh Moustapha Fall Fallilou. ak njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp. teew nañ fi. nee na kum ci tuddul. xam nga ni yaa ngi sama biir xol. xam nga ni mi yaa ngi ci biir xolam sëñ Cheikh jëm yóbbaale na la. fàttewul kenn. sëriñ baa ngi ñaan nag. barke borom liggéey bii. ci barke borom liggéey bii. ni ngeen defee bëggu sëriñ bii. nii ñu defee woon bëggu sëriñ bi. seen bëgg gépp. suñu bëgg gépp. nanu ko sëriñ Tuubaa defal Cheikh Bassirou. jamono ji ñu toll. jamono jii ñu toll. nga xam ne dafa am lu ñu fi ragal lu mel ni am mbas. nga xam ne dafa am lu ragal lu mel ni mbas. ñu naan ko corona. ñu naan ko corona. bis ni ki tey. bis ni ki tey. Serigne Cheikh Jëmm Fall nee na. ci ndigalul Serigne Touba. ak maam Cheikh Ibrahima Fall. nee na génn tey àdduna jëpp. génn bindeef yëpp. génn bindeef yëpp. génn jullit yëpp. génn jullit yëpp. génn murid yëpp. ba ñëpp am jàmm. sëñ Cheikh Jëmm wax loolu. nee na bisu Serigne Touba bi ñu jëmil. di ko waajal. moo waral ñu doon bale dëkk bi nii. moo waral ñu doon bale dëkk bi. Serigne Cheikh Jëmm Fall nee na. mi ngi ñaan suñu borom. mu yóbbu ñu ci ak jàmm. jën fekk ko ak jàmm. màggal bu nu mas a màggal. yàlla ko màggal gii faw xa. ca lu ci di ay xéwal. yàlla doon na gàññ. ba kenn ku nekk. na nga yéenee màggaleel Serigne Touba. Serigne Touba defal la ko. defal ñu ak wér. ak mucc. ak yokk. ak xéwal yu ne gàññ. ba liggéey bi jàppandi lool. la ma ko daan ñaan laa koy ñaanat nag moom Serigne Cheikh Jëmm Fall. Serigne Fallou nee na la mu ko daan ñaan la koy ñaan moom Serigne Cheikh Jëmm. dama ko daan wax ni ko. da ko daan wax ni ko. Fall. damaa bëgg nga fajal ñu. damaa bëgg nga fajal ñu. jàngoro murid yëpp. jàngoro murid yëpp. mu ne ma jum doon. mu ne ma ko jum doon. ma ne ko jàngoro ji moo di. mu ne ko jàngoro ji moo di. li sëriñ bëgg. li sëriñ bi bëgg. te mënuñu ko. loolu mooy sunu wopp ñun murid yi. waaye li sëriñ bëgg buñ ko mënee. waaye li sëriñ bi bëgg buñ ko mënee. dara méttiwul ñun murid yi. kon li sëriñ bëgg yàlla nañ ko mën. kon li sëriñ bi bëgg yàlla nañ ko mën. yàlla nañ jëkku ndigalam yëpp. yàlla nañ jëkku ndigal yëpp. yàgg ko jëfe lool. yàgg ko jëfe lool.
Mbacke bi fi teew Cheikh Bassirou Mbacke mii fi teew nag Serigne Abdou Khadir moom Serigne Abdou Khadir murid yëpp nañ ko doole ñaanal murid yëpp nan doole ñaanal Cheikh Bass ci ñaq wi ngeen ñaq mu yàgg fi lool te mu yàgg fi lool tànd ko wér liggéey bii ko maam di liggéey la ba liggéey bii ko maamam di liggéey loo jaarale ko ci magam yu baax yi mu jaarale ko ci magam yu baax yi nañ ko bëggee noo ko bëggee nañ ko bëggee ñoom nan ko bëgg ñoom yàlla na nañ ko mëne yàlla na nga ko ni ma ne te jëfe ko nu koy seen jot te jëfe ko nañ ñu kawe seen jort ba làq ci ngëral maam baax ba làq ci sa ngërëmul maam bu baax a baax yàgg ko def loolu itam da nga yàgg koo def loolu Mbàkke suñu mbokkum Baye Fall bi fi teew sunu mbokkum Baye Fall mii teew nag ñu ngi koy wax Serigne Cheikh Mbacke ñu koy wax Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif jox seen Mbacke Baye Fall ñu koy wooye Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall nga xam ne moo la wuyu waaw jot Baye Fall gi sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif la sëñ Fall wax ñu ko wax sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif ni sëñ Cheikh Mbacke Baye Fall sëñ Bass dagg wax ji ni ko dugal ma ci biir Baye Fall yi sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadir Baye Fall sëñ si waaw Cheikh Bassirou Mbacke Baye Fall yaay Baye Fall sëñ Mountakha loolu day mel ni yomb Cheikh Bass nee Baye Fall gi da la koy jaay moo koy jaayee mooy nee ni mu la ko jaay mooy aajo yi Baye Fall yëpp faju aajo yi Baye yëpp Baye Fall yëpp nga faju nga faj ko doo ko doon Baye Fall su fajoo baxal bu fajul doo doon Baye Fall na aajo yi Baye Fall yi faju nee seen aajo dina faju ñun Baye Fall yëpp la Cheikh Bassirou Mbacke wax sëñ Fall nee na kon nag suñ Baye Fall bi nga xam ne moo ne ci suñ biir ndawal Baye Fall yi di ndawal Baye Fall yi kon saa su ndigal jógee kër Serigne Touba nga xam ni saa su ndigal jógee kër Serigne Touba moo koy indi kër Cheikh Fall moo ko indi kër Cheikh Ibra Fall jël ko ci Cheikh Bassirou mii jële ko ci Cheikh Bassirou mii jële ko ci ay kilifaam mu jële ko ci ay kilifaam ne ko Baye Fall yaa ngi koy sant di ko gërëm ni ko Baye Fall yaa ngi lay sant di la gërëm di ko ñaanal bu baax a baax ñu lay ñaanal nag Mbacke bu baax ba ndigal yii ko kilifaam yi jox ba ndigal yii la sa kilifa yi di jox di koy indi kër Cheikh Fall nga di ko indi kër Cheikh Ibra Fall ñu yàgg la ko jox ñu yàgg la koo jox yàgg ko fi indi nga yàgg ko fee indi te ndigal loo fi indi rek ca ndigal loo fi indi yàlla mel ni lii yàlla mel ni lii mbaa mu tax ko wala mu dàq lii ñu jëf ko nee ñu jekk ko jëfe ko lool rek te jëfe ko lool rek suñu bëgg yëpp daal suñ bëgg gépp daal ñu bëgg seen Touba gi mooy bëggu sëñ Touba gi lu seen Touba bëgg daal lu sëñ Touba bëgg daal yàlla na ko mën yàlla nañ ko man waaye lu mu bëggul waaye lu mu bëggul yàlla buñ ko mën yàlla buñ ko man yàlla saa borom guddal fan yëpp yàlla saa borom guddal fan yëpp góor ñi ak jigéen ñi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi mag ñi ak ndaw ñi wéral yaram yi wéral yaram yi yokk xéwal yi yokku xéwal yi yokk wërsëg yi wax leen amin yokku wërsëg yi kenn ku nekk ba kenn ku nekk buñ la wooyee nga bàyyi sa kër wuy si buñ la wooyee nga bàyyi sa kër wuy si la nga bëggoon ba tax nga ñëw la nga bëggoon ba tax nga ñëw fi yàlla seen Touba defal lu ko yàlla na ci Sëriñ Touba defal lu kawe sa njot kaay la jum doon nag sëñ Falil nee na kaay leen wuyu jumu doon kaay na jël la kaay leen jël la Baye Fall yi su mu da ñàkk nag ku Baye Fall bi mënut a ñàkk bu ne kaay na jël bu ne kaay leen jël da ngay dem jëli jugal dem jëli waaye sëñ bi kat waaye sëñ bi kat yorul lu muy maye yorul lu muy maye yorul lu muy able yorul lu muy able yorul lu muy saraxe yorul lu muy saraxe lu muy jaay la yor lu muy jaay la yor li muy jaay nag li ñuy jaay nag ka koy jënd ku ko jënd ka koy jënd ka koy jënd mooy ko def ni yéen mooy ko def nii ngeen def yéen Baye Fall yi mu wax leen ak bëggam mu wax ñu ak bëggam ngeen jëfe ko ñu jëfe ko bu ñu ko defee rek buñ ko defee rek def ngeen la mu bëggoon def nañ lan bëggoon jënd ngeen la ngeen bëgg yéen jënd ngeen leen bëgg ñun liggéey bi moom liggéey bi moom ku ne xam na ni ku ne xam na ni sedd na xolu borom sedd na xolo borom ndax ak diwéer nga tax nga tam diwéer ndax du biir lañ ko tàmbali ba tey di alxames ba tey jii di alxames nun kat nun kat yeewu ko wunu yéewi ko wunu dañ noo yeewi dan ñoo yéwi bu ñu bu leen dellu itam bu leen waxoon bu leen dellu fi ne moo ni gën a fay jëm fii ñu nekk moo nu gën a fa nu jëm ndax fan jëm xamul lu fekk ndax fa nu jëm xamuñu leen fay fekk kenn kese rek kenn kese coono kese rek leen fay fekki ak nelaw yi kese ak nelawi kese te loolu du am benn njëriñ te loolu du am benn njëriñ li njëriñ daal ci murit nee lii njëriñ ci murit li ko sëñ bëgg daal la sëriñ bi bëgg daal soo murit ne waxtu wu ne mu nu cay ne kon noo ñaan saa borom kon nag mi ngi ñaan suñu borom dimbali nu mu dimbali nu man loolu li sëñ bëgg lépp man loolu ni sëriñ bi bëgg lépp te saxal na ca te saxal ñu ci te musal na ci lépp lu te musal ñu ci lépp lu ñuy lor saa borom mi jégal nag saa borom miy jéggale nag noo ñaan mu jégal jullit yëpp ñoo ngi ñaan mu jéggal jullit yëpp ci sayir ak ci baatin ci saayir ak ci baatin guddal sunu fan yu baax a baax guddal suñ fan yi nag bu baax a baax a baax saxal na ci ndigal seen tuwaay faw saxal ñu ci ndigalu sëriñ Tuubaa li faw te musal na ci ndog yëpp ci musal ci ndog yëpp loolu daal loolu daal bokk na ci kàddu yi nga xam ne bokk na ci kàddu yi nga xam ni maam Serigne Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Jëmb sëriñ Cheikh Jëmb Fall man nañ ko waxal murid yëpp neewoon na nan ko waxal murid yëpp mu ngi yeesal nag mi ngi yeesal nag ak njëbbalam bu wér ak njëbbalam ci Cheikh Mountakha ak njëbbatu Serigne Fall gépp ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp mu ngi yeesal ak taalibeem mi ngi yeesal ak taalibeem yeesal ak njëbbalam yeesal ak njëbbalam dafa seen a xam ni di fas yéene xam ni fa maam ci nekkoon rek fa maamam ji nekkoon rek la nekk foofu lay nekk ànd ko rakkam yi ànd koog rakkam yi ak murid yëpp ak murid yëpp kon nag sëñ bi kon nag sëriñ bi sëñ Cheikh Jëmb Fall nee na sëñ Cheikh Jëmb Fall nee na mu jottali ay cantam mi ngi jottali ay cantam ci Cheikh Mountakha Mbacké ci Cheikh Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul ko ñaanal nag di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool mu yàgg fi lool te ànd ko wér
ba lim yéene liggéeyal waajuram wa. ba lim yéene liggéeyal waajuram wa. yéene ko liggéeyal maam ji. yéene koo liggéeyal maamam ja. maam ji di ko liggéeyloo. maamam ji di ko ci liggéeyloo. yàlla ko defee nu ko njortam. yàlla ko defee nu kawe njortam. ànd ko murid yëpp. te ànd koo murid yëpp. mu ngi sant bu baax. nee mi ngi sant bu baax nag. tey gërëm baax a baax. tey gërëm bu baax a baax. ginnaaw kàddu yi. wa barakaatoo. sëñ Basiru ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Cheikh Bassirou Mbacke sëñ Abdou Latif nee mi ngi lay nuyu di la siyaare. mag murid yëpp. nee moom murid yëpp. ak sama mbokki Baye Fall yëpp. ak mbokki Baye Fallam yëpp. sëñ Fall li mu wax jërtu dolli dara. nee na sëriñ Falil li mu wax jërtu dolli dara. xanaa kàddu yi gàtt rek. xanaa kàddu yi gàtt rek. kàddu yi cant. kàddu yi cant. ak kàddu yi seere. ak kàddu yi seere. ak kàddu yi ñaan. ak kàddu yi ñaan. ci ndigalul sëriñ Muntaxa. ci ndigalul sëriñ Muntaxa. bu ma yónni woon. da koo yónni woon. da nga maa yónni woon moom sëñ Basiru. nee da nga koo yónni woon yow sëriñ Bassirou. ci sëñ Cheikh Jëmb Fall. ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall. ni ko sëñ Fall waxee. ni ko sëriñ Falilu waxee. ngir jotli ko ndigalul sëriñ Tuubaa lii. ngir mu jottali ndigalul sëriñ Touba li. mu jàllale yónnent bi itam. mu jàllale yónnent bi itam. ci bokki taalibe yëpp. ci bokki taalibe yëpp. di la seeral ne. mu lay seereel ni. na ngeen ko bëggee woon. na ngeen ko bëggee woon. defe nañ ko ni. Baye Fall yi defe nañ ko ni. ñëpp taxaw na. ñëpp taxaw nañ. ñëpp takku nañ. ñëpp takku nañu. ñëpp fedd nañ seen laxasaay. ñëpp feddi nañ seeni laxasaay. ba liggéey bi. ba liggéey bi. sellal nu raw nam daan selle. selle na nu raw nam daan selle. yombe na nu raw nam daan yombe. yombe na nu raw nam daan yombe. gaawe na nu raw nam daan gaawe. gaawee ni it nu raw nam daan gaawee. lépp nag yitte rek moo ko waral. lépp nag nee na yitte rek moo ko waral. maa ngi lay seereel. nee mi ngi lay seereel. pasteefu taalibe yi. pasteefu taalibe yi. ak seen yitte. ak seen yitte. ak seenu bëgg Sëriñ Tuubaa. ak seenu bëgg Sëriñ Touba. li Sëriñ Fallu wax. li Sëriñ Falilu wax. dara mënu caa dolli. dara mënu caa dolleeku. ci jaayante. ci jaayante. ci pasteef. ci pasteef. ci fas yéene liggéey. ci fas yéene liggéey. kon kay buñ ko seeree. nee kon buñ ko seeree. dañuy sàkku ak ñaan rek. dañuy sàkku ak ñaan rek. ban mën a liggéey. ban mën a liggéey. ndax xam na ne li ñu bëgg tey ak ëllëg lépp. ndax xam na ni li ñu bëgg tey ak ëllëg lépp. ci liggéey rek lañ ko mën a amee. ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek lañ ko mën a amee. kon de ñun ñëpp a ngi nii. kon nag Mbàkke nee na ñun ñëpp a ngi nii. dina seereelaat. di la seereelaat. sunu fedd li laxasaay. sunu fedd li laxasaay. fas yéene doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa. fas yéene doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa. nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek nuy yitteel. nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ñu yitteel. liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek nuy ñor. liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo nuy ñor. lépp lu nu bëgg itam. lépp lu ñu bëgg itam. ba di ko wut. ba di ko wut. ci Sëriñ Tuubaa rek lañ koy wute. ci Sëriñ Tuubaa rek lañ koy wute. kon suñ lépp a ngi noonu. nee na kon suñ lépp a ngi noonu. ñaari baat rek laay fàttali yoo xam ne. nee na ñaari baat lay fàttali yoo xam ni. Sëriñ Abdou Lahad. Sëriñ Abdou Lahad. dan fa àndoon ak Sëriñ Moustapha Bassirou. dafa àndoon ak Sëriñ Moustapha Bassirou. danu faa àndoon. danu faa àndoon. Sëriñ Moustapha Bassirou. Sëriñ Moustapha Bassirou. njabootam gépp la àndaloon. njabootam gépp la àndaloon. doon yóbbu addiyam. doon yóbbu addiyam. yokk jumaa ji. ci yokku jumaa ji. te nam doon dajale addiya ji. ca nam doon dajalee addiya ji. mu sonnoon ci lool. mu sonnoon ca lool. daanaka noor ca. daanaka noor ca. ba ñu yóbbu addiya ji. ba nu yóbboo addiya ja. Sëriñ Abdou Lahad di ñaari baat la ko wax. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ñaari baat la wax Sëriñ Moustapha. ne ko dama lay ñaanal ñaari mbir rek. ni ko dama lay ñaanal ñaari mbir rek. loo yóotu na nga ko jot. loo yóotu na nga ko jot. loo daw na nga ko raw. loo daw na nga ko raw. amiin. sëñ bi loolu lay fasal taalibe yi. sëñ Cheikh Bassirou. sëñ Cheikh Mbàkke Abdou Latif neen loolu lay fasal taalibe yi. ñun ñëpp nan na ca la biir loola. ñun ñëpp na nekk ca biir loola. nañ ñu fàggul loola. nan ñu fàggul loola. waaye maa ngi ciy fàggu itam. waaye nee mi ngi ci fàggu itam. di ko ñaan. di ko ñaan. nga dajewaat fi nga gën a déwén. ñun fi dajewaat na gën si déwén. nga ñëw yeewi si waat nu. yow mii nga ñëw yeewi si waat ñu. Sëriñ Muntaxa di ñu nekk foofee. Sëriñ Muntaxa di ñu nekk foofee. mu gën a yombaat. mu gën a yombaat. gën a rafet. gën a rafet. gën a neex. gën a neex. tam doon ay déwén yu bari. tam doon ay déwén yu bëree bëri. jërëjëf Mbàkke. nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bokki taalibe yi fi teew yëpp. nee mi ngi yëkkati kàddoom. ci ndigalul Serigne Touba. Cheikh Mouhamadul Mountakha. nee yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. ba naal yim am ci lislaam. am ko ci liggéeyub Serigne Touba bi. sunu borom may ko kartan akuk wér. ba lépp mu mottali ko. ndax moom ku ko xam ku ne. xam ne àdduna amu fi ñaari soxla. te wax na ko ci aw làmbañam. te képp ku dund ak Serigne Mountakha.
wala nga xam ci moom tuuti da nga ko gis ci moom yitteem jëpp mooy jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba waxal na boppam barki démb ñëpp dégg ko mu ni sama aajo faju na ndax jenn yitte rek laa bëggoon mooy gindiku ci sëriñ bi te gindiku naa ci Serigne Touba kon loolu cor bu rëy rëy la kon nag ku yàlla may kilifa gu mel noonu nga xam ne foo ko gisee rek sa xel day dem ci sëriñ bi war ngaa sant yàlla bu baax a baax kon Cheikh Bassirou Mbacké nee na ñi nga sant bu baax a baax nii ko sëriñ Cheikh Mbacké waxe ndax sëriñ Cheikh ginnaaw bu mu doonee lim doon ci sëriñ bi daa jaay lépp jënd ko ak taalibe neew ba ko Cheikh Mouhamadou Mountakha njëkk a booleeg moom booba sëñ Mountakha doonagul sëriñ Touba booba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo fi nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ko li mu doon ci man de xam nga ko ci ñaari wàll yëpp waaye li ma koy def loo nag loolu taxul Pastef moo tax ma rek ko def loo ak taxawaayam loolu nee lam ko seeraloon ci moom nag lu ëpp fukki at ak nangam nee du benn bés waaye mustu nekk ci lu ko soof nee musumaa gis lu ko soppi ndax nee na moom yitteem jëpp génnul liggéey sëriñ bi nee bu ko gisee ci kër sëriñ bi da koy boole ñeewante ak yéem ko ndax yu bokkul yu bari yim boole te dara waralu ko lu ma yéene sëriñ bi ndam ak liggéey sëriñ Touba kon nee dañ koy ñaanal kóolite gi sëriñ bi am ci moom nee moom mii mu ko booleel mu am ci moom kóolite gu ko ëpp yal na ko suñu borom dëgëral kartanal la ndax xam na ci yow Pastef bu wóor ak bëgg lu baax ak bëggu defar nee bëggoo dara yàqu ca kër ga loolu nag nee na tawféex la ndax Serigne Touba moo ñaanoon ni wal tudxili musliha damaa jàngul de tekki ko waaw nee loolu tàbbi nga ci biir nee na kon nag liggéey bi Mbàkke yàlla yàgg nee muy nuyu bu baax nag Serigne Cheikh Jëmb Fall moom mi nga xam ni mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ko wér yàgg a topp ci ginnaaw sëriñ bi ñu ànd di liggéeyal maamam di liggéey sëriñ Touba ak mboolem doomam yëpp ak mboolem rakkam yëpp ak taalibeem yëpp di sant sëriñ Cheikh Jëmb ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax ndigali bi ñu ko yëkkatee wax ko mu waxaat ko sëriñ Cheikh Mbacké mu dem ba ca moom sëriñ bi xolam sedd na ci xam na ni fa mu nekk loolu rek moo ko fa bàyyi kon ñu ngi koy sant bu baax sëriñ bi nee mi ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg lool gën a dolli ak wéram ba lim bëgg a liggéeyal maamam ba ko liggéey sëñ Touba ànd ko rakkam yëpp ak doomam yëpp yàlla na ko ci suñu borom doon lay dimbali ba lépp mu mottali ko ak mboolem rakkam yi fi teew nag nee bu tuddee Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue mii rek yóbbaale na mboolem rakk ju fi teew teg nuyoo bi nag ci loxo Serigne Falilou mi nga xam ne mooy jëwriñam nee moo wax ci turam léegi moom itam sëñ Fallu sa taxawaay ñëpp xam nan ko na sa waajuroo meloon rek noonu nga mel de soppi woo ca dara yàgg sa rakk yëpp topp ndigal déggal say kilifa see ci seen biir kon yàlla na ci yàlla gën a dimbali li ngay ñaan waxtu wu ne yàlla na ko Serigne Touba defal mooy nga jékku ndigal li xam na ni mooy sa yitte liggéey bii nag Serigne Mountakha xolam sedd na ci de waaye nag tawféex la ci ñun joo xam ni ku xam cosaanul dëkk bi nag ba ko Serigne bi sos ak la ci seen maam ja defoon loolu mooy lii rek moo tax lu ngeen jiitu rek ndam rek a cee mën a am lépp lu Serigne Touba bëgg te sant ko Cheikh Ibra Fall
nam ko bëggee ni la koy amee loolu moom dara mënu ko dindi ci àdduna ba àdduna tukki kon nag ku am tawféex yàlla dimbali la ba nga bokk ci liggéey bi war ngaa sant yàlla yéen nag taalibe yëpp la ñuy sant ndax da ngeen di jëwriñ ji waaye ñëpp lañ sant nag waaye nag Cheikh Ibra Fall daa jiitu nag jëwriñ boo ko doonee boo doxee rek ñëpp dox waaye lii wane na lu bare bari ndax dëkkub Tuubaa ni mu rëyee kenn xamul lu mu toll boo tàmbalee woon fa dëkk bi tàmbalee ba fa muy jeexee mën ngaa dox lu mat waxtu te doo jeexal dëkk bi ku ko mën a liggéey ci ñetti fan kon waree ni Sëriñ Tuubaa dara tewu ko lépp lu sëriñ bi santaane taalibe yi loolu moo leen ñor ñun Baay Faal yi nag dañoo am dimbal ak tawféex Cheikh Mouhamadou Mountakha mas na koo seereel de mooy bi ñuy ubbi kër gii ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar mu ne man de li ma gën a yéem ci yéen booba ci biir oto bi la ko waxee yéen de da ngeen a sax ci liggéeyal sëriñ bi ba mbubb sax tëlu leen koo sol kër gu rafet it tëlu leen ko kon yéen nag kuy nattalu seen kër kuy nattalu seen biir da leen di dégg ci biti te jonjowul ak yéen waaye li ngeen di daj ak li ngeen di dund amatul sax ci kaw suuf ndax nit ku jaay léppam ndax nit dina joxe lennam téye lennam waaye seen lépp ngeen joxe yéen Baay Faal yi jëme ko ëllëg nag loolu nag Pastef bu wóor ak pàgguteef bu wóor bu leen seen maam ja fàgguloon ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi loolu moo leen ko may kon nag sëriñ baa ngi leen di sant bu baax te xam ne itam képp ku fi indaale yitte soo ci amee Pastef na nga ko bëggee ni nga koy amee ndax wóor na ko ni liggéey bi ku ci ñëw rek te am ci Pastef am nga ci def rek àdduna ak àllaaxira lii sëriñ Cheikh doon wax léegi nag seen maam di leen ko fàggul fàgguwaale ko taalibe yëpp ñun dañoo nekk ci biir ñaan gu nangu nekk ci biir aajo ju faju moo tax nag nee lu manqué ci ñun rek ci Pastef bi la waaye sëñ bi moom lam mënoon tey jii la ko gën a man sëñ Amsatu Jaxate daana ko wax daana wax ni kuy sikki sàkk ni sëñ bi nekkatu fi lu toll ni toqul wilaaya nekku ci yow la sëñ Bamba mënoon tey jii la ko gën a man lam daan defi tey la ko gën a mën a def yoon it moo ko téyel boppam yoonu kenn nekku ci kenn mënu ko yàq kenn mënu koo gàllankoor kenn mënu koo sikkal saa soo ko yëkkatee bis booba la Pastef yi gën a yokku ci la dogg gi gën a yokku loolu suñu yoon nekku ci Sëñ Tuubaa ko fàggul boppam kon na sunu xel dal bu baax ten yaakaar Sëñ Tuubaa jël suñu lépp jox ko te bañ cee boole dara buñ ko defee rek liñ bëgg dana yomb luñ ragal yàlla dinañ ci musal lii fi xew bu yàggu rek nee na firnde la ci bu ngeen xoolee bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaani ñu ubbi jumaa ji biñ ko ubbee daanaka wér gi ci la wàññeeku ci réew mi màggal Tuubaa gi jege muy gën a wàññeeku kon loolu ku ko gisul say bët moo neexul moo tax nee na sunum xel dal bu baax lam ñu waxoon ca màggal ga rek lay fàttaliwaat ku ci sa Pastef dëggu dina la wóor ni Sëñ Tuubaa dina dox sa diggante ak mbas mi te am ci lu amu ci lenn lu muy sikki sàkka kum tuddoon ne ca la sa bakkan di yem sag dogu ci Sëñ Tuubaa ak sa Pastef daa war a àgg ci mu wóor na ni moo gën ci yow bu ne boo faatoo àjjana nga jëm te gëmul sax ni kenn dina ci faatu ndax loolu Sëñ Tuubaa ko fàggu suñu yoon nekku ci kon nee na mi ngi sant bu baax di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa aaji ji fu waay indaale nag murid yi yal na ko yàlla saa borom saafara wér gu fi am murid indaale woon yàlla tàggoog moom bis nekk tey bu dee ay xéwal itam yàlla yomb lool ci ñun murid yi
lépp sëñ Tuubaa fàggal nañu ko nee li mu koy jeexale nag sëriñ Fallilu ndigal lim la doon waxaat léegi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax sëriñ bi fa mu nekk dafa sori nee na moom léppam sëriñ Tuubaa la nee lu ngeen gis mu koy def ci wattandiku day wane aw yoon loolu képp la ci jublu waaye xam ne ni ñëpp xam nañ ko sëriñ bi amul lu muy bëgg wala amul lu muy ragal waaye day wane aw yoon te noonu it la ko ku baax ke daan defee looloo waral su wootee màggal gi dégg na ni mu ko waxee ngir sàmmonte ak adduna moo digaloon taalibe yi masque yi ñu indaale ko nit ñi it ndigalu sëñ Tuubaa yi rek la ñuy déglu indi nañ ko ba indi ko noo xam ni nee ñoom sax jugoon ne leen kaw nee amatuñ fu ñu def masque yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha nag mu tegaat ko ci seen loxo ngir xam ne yéen bu ko tegee ci seen loxo dana egg ci njaboot gi yëpp dina egg ci jullit yëpp dina egg ci taalibe yëpp dina egg it ci kër yëpp ndax nee ni mu ko bëggee rek noonu ngeen koy defee kon nee mi ngi sant bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wax leen amin Cheikh Bassirou ngi ñaan nan fi bokk teew ni déwén bu kenn manqué amin wax leen amin sëñ Muntaxa yàgg fi sëñ Cheikh Jëmb yàgg fi murid yi yàgg fi jekku ndigal doole Cheikh Ibrahima Fall ak yoon wi amin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah